dama ne kuñ ko mën a jiiñ it loolu du génne dara ci àqam ak yelleefam. ak kuñ ko mën a jiiñ. kuñ ko mën a jiiñ ak kuñ la ko mën a jiiñ. ak ku ko def. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara ci turu Serigne Ahmad Badawi bi ñu àndal di jottali kaddu gi nga xam ne kaddooma mu di ko wax ci turu Serigne Mouhamadul Mountakha mi ko fi yebal ci mbooloo mi nga xam ne lii ñuy dox liggéeyub Serigne bi ndax Serigne bi moo fóotu Serigne Touba te Serigne Touba moo fóotu yonent bi alayhi salaatu wasalaam te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ba ko yàlla yónni ngir defar jikko yi moo taxoon ba ko yàlla tagg it ci jikko ju màgg la ko tagge woon kon ku jóg di sàmm jikko yi yaa ngi sàmm ndonal yonent yi alayhim salaatu wasalaam yaa ngi sàmm it yaa ngi bay ci biir toolub Serigne Touba moo tax Serigne bi yebal ñi mu yebal Cheikh Ahmad Badawi boole ko ak ñi mu àndal ngir ñu ñëw wan leen ne leen Serigne baa ngi ànd ak yéen ci ñaan mi ngi ànd ak yéen ci jàppale mi ngi ànd ak yéen di leen dëgëral di leen doole waaye di woo ñëpp ngir ñu jàppale leen nit buñ koy wax jikko jaa tax doomu aadama su noppee am jikko ju rafet moom mala yi ñooyam mbaa sax mala yeeku na ne booy nemul moomu ndax laaw aw xeet boo fi dégg mu jëm kanam jikkoo ko yëkkati saa bu ay jikkoom suufee mu daanu jëm ci suuf yonent bi alayhi salaam waxoon ko bu leer ne loolu tax yàlla yónni ko tagg ko ci loolu mooy laltaayu diine yi dañuy wax sax ne mboolem yëngu yi am ci diine meññet ma cee seenu jikko tax bu yàlla jullilu di woorlu di joxe lu asaka di dem lu makka day seen ci biir ne meññetum jikko ju rafet moo tax bokk na ci li tax yàlla santaane loolu kon jikko mooy nit kon sàmm ko warteef la moo tax Mawlana Cheikhul Khadim da doon yeesal diine di dundal sunna waaye ni nga ko jaare ci yar nit ñi ci makaarimul axlaaq kon da leen doon yar ci jikko ju rafet ci ñu bëgg a sàmm ci loolu lañ doon yar boo delloo ci ay mbindam wala nga delloo ci manhaj bi mu doon jàngalee da nga yëg ne jikko rek la doon jàngale moom defaraat jikko yi rek moo ko indi woon ci la doon woote bind na ci lu jeexi doy na ci rek joxe message li mu wax ne ñaan boromam ne ko yàlla nag nu may makaarimul axlaaq yàlla nag nu may makaarimul axlaaq ndax mooy li nga xam ne ku ko am doon nit ku nite doon ko mat waaye bu ko ñàkk it dootoo nekk dara moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha daa jàpp ne képp koo xam ne yaa ngi dox ci luy aar jikko yu baax yooyu Serigne Touba ngay jàppale kon jàppale ne Serigne Touba ngeen di jàppale ndax lii ab liggéeyam liggéey na ci ba saxal fi mbooloo moo xam ne jikko rek la ñu ràññi ko kuñ ma saraw jikko la ñu rawee bàyyi fi ñooñu njaboot gi di leen wuuf ba tey jii ñu di ci dox kon lu ko nar a yàq képp ku koy aar kon Serigne Touba ngay jàppale moo tax Serigne baa ngi leen di sant ci loolu di leen encouragé ndax ab liggéeyam waaye di ñaan yàlla barkeel bépp coono buñ ci daj yàlla gërëm ko di wax ne jéego yi ñuy jéego ngeen di ko taxawee ngir aar jikko yu baax yi farata la lu mënta ñàkk la it nag ci xeet bu ne ndax dafa mel ni fi ñu toll noonu diine yi dañoo taxaw temm ci faagaagal jikko jële fi jikko soppi nit ñi ay mala te yàlla leen bindoon teral leen teraanga ju kawe teg leen ci kaw lu bare bare ci lim bind kon ku nar a suufeel jikko yooyu rek mooy da ngaa bëgg a dellu ak doomu aadama ci asfalu saafiliin kon sàmm ko farata la dara la ci bépp xeet te it noonu yi koy def nag jumtuwaay yëpp lay jëfandikoo tasfaayu xabaar yi politique bi loowaay yëpp ñu ngi koy jëfandikoo ngir aar jikko yu ñaaw yooyu ngir lan suuxat fi ak yàqu suuxat fi jikko yu bon ba nag di dimbali ko ay mbootaay yoo xam ne dañuy wax ne dañuy liggéeyal xeet wi dañuy liggéeyal adduna waaye boo dee ba ci biir da nga yëg ne ay mbootaay la yoo xam ne yàq jikko yu baax moo leen tax a jóg ña ngi ciy def alal duñ jeex ña ngi ciy mobiliser ay mbooloo waaye boo dee ba ci biir lay gis rek ni jikko lañ bëgg a yàq kon ñooñu nag jàmmarloo ñoom warteef la ci jullit bu ne yooyu yëpp kon nag yu bon yëpp waaye rawatina nag li ñuy tuddee ak ngóor jigéen moo ci yées diine yëpp ko tere goo xam ne amul sikki sàkk loolu lu ñuy werante diine ci mos a jóge ci asamaan bokk na ci lim doon araamoon ak ngóor jigéen loolu ku jàng dara ci dina xam nga kon bokk na ci yi gën a far xeex ko moom bokk fépp fu ñu koy xeexee bokk ca dañuy jàpp ne bokk na ci yi gën a far kon jullit warut a seetaan fu ñuy ànd ci loolu ndax munkar la te soppi munkar nag waajib la ci bépp jullit ci kam kàttanam ki mën a wax na wax ki mën a jëf na jëf ki mënul ci dara nan na ko naqarlu ci xolam fu mu ko fekkee du mooy xam ne lu bon la loolu bokk na ci war jullit ñi kon alxuraan nettali nañu ñi ko njëkk a def ñaawteef la boo xam ne nee na kenn jiitu leen ci
nee na ay defkat yu ñaawte bi lañ nit ñu jëggi dayoo lañ mooy nit ña yàlla yónni woon ñoom yonent yàlla loolu ñoo fi njëkk andi ñaawte fii waaye nag fa yàlla mujj ak ñoom mbokk yi war naa waar képp kuy waaru bañ leen teree ñu tey yonent yàlla loolu alayhi salaam waxte ba sonn mënu ci dara yàlla daa xëy joxe ndigalam wàcc mu wëlbati suuf seen kaw la féete woon kaw féete suuf yàlla sànni taw leen ay xeer la ci doy waar te mat a jàpp nag mooy ba aaya bay jeex daa wax ne wa maa hiya mina zaalimiina bi ba'iid maanaam ñaaw teef bu mel nii képp ko koy def mbugal nii wàcc ñii na nga xam ne soriwu la kon jéem a saxal lu mel nii mooy jéem a alak xeet bi ndax saa buñ ko saxalee dund ko yàlla moom du seetaan faaw mu wàcc ñu mu mbugal mu raw mbaa mu mel ne moom wàcce woon ci nit yoon ci yàlla loolu yi kon jar na bàyyi xel baax a baax mbokk yi moo tax sëriñ bi di jàpp ne ab jurit bu gëm yàlla am dëgër mu am gëm yàlla gu wér mënta nangu mukk fu ñuy dàggana leen war ci loolu gëm yàlla gu dëgër fekkiwu ku ne da ko war a xam kon jéego yi mbokk yi def di signé ay signéloo ngir bëgg ñëpp ànd ci ne ànduñ ci ndax réew mi nit ñoo ko moom nag buñ demut diine it bu ñëpp ne àndu ci kenn du ko sañe kon day jàpp ne lu war la ñëpp jàpp ci signature yooyu su ko defee adduna xam ne réew mi réewum lislaam la Sëriñ Tuubaa ñi mel ne moom ñoo ko moom te lañ ci bëgg mooy jikko yu rafet kon ku fi woote leneen nañ ko delloo fa ko jële woon loolu daal sëriñ baa ngi koy jot li di leen ñaanal barke di ànd ak yéen ci biir activité tamit di leen ñaanal ak tawfiq ak najaa yàlla ko yàlla nangu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu